alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma baad. mbokk yi ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala di ñaan yàlla jàmm ak xéewal ak mucc yàlla na dotteeku ca sunu sang ba sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom ak ñi gëm ci waa këram ak i saabaam ak képp ku topp seenu yoon ba ba saadi taxaw. bu loolu wéyee ñu ngi leen di nuyub lislaam di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw loolu ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. fan yee ci ginnaaw defoon nañ aw waxtaan wu jëm ci àllarbay kare. ñu xamle woon ni julli googu nga xam ne moom lañ ciy def muy ñeenti rakka ak ñaan ga ñuy def ca gannaaw ga ngir ne ku ko def yàlla musal la ci ay balaa yoo xam ne yàlla da koy wàccee ci bis boobu. loolu xamle woon nañ ne loolu lu sosu la ci diine loo xam ne tukkeewul ci yàlla tukkeewul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gaañu baax ña yaroo woon ci keppaaru yonent bi ak ñaari siècle yi ñëw seen gannaaw xamuñu ko woon te ñooy siècle yi gën ci maas yi comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. loolu wéyoon na. ginnaaw gi am na ay wax yoo xamante ne ay nit wax nañ ko mu dikkal ñu bëgg cee indi ay leeral. benn waay ci ñoom nee na dañoo toxal ci ab sëriñ bi nga xam ne moo toxal ñaan googu ak julli googu mu wax ne ñaan googu ak julli googu ñi yàlla di wuññil secret yi ci ñoom la jóge. bi maanaam ñi yàlla di wuññil secret yi ñu tudde leen ahlul kashfi. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki alkitab wa sunna maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara. déglu naa audio Murtada Gaye bi ak ki nga xamante ni moom mooy Atoumane Samb digg naa liñ ci wax lépp daal waaye ala kulli xaal ñaan gi li ma ci gis ñu wax ne sëriñ bi moo ko naq la wax ne ahlul kasfu ñi nga xamante ni dañoo am kasfu am tamkiin ñoom ñoo ko wax. kon loolu lañ wax muy ñeenti rakkaay yooyu noonu. kon léegi ki ko wax moom ca départ wax na leen ban mastar la maanaam fan la yëfi jóge mooy ahlul kasfu ñoom ñoo ko wax. ñoom ñoo wax ne ku julli ñeenti rakkaay yooyu def ñaan googu yàlla dana la musal ci balaa yooyu di wàcc ci bis boobu et cetera. mu xamle ne Murtada Gaye ak Serigne Atoumane Samb mi nga xamante ne dañoo weddi loolu wax ne bidaa la ñoom dañoo bokkul ci ahlul kashfi maanaam dañoo bokkul ci ñi yàlla di wuññil secret yi. léegi nag ahlul kasfu bu fekkee ne yëkkati nañ benn ñaan daal di wax ne lii nii la lañ ko suñu borom xamale ki koy mën a weddi mooy ku am kasfu ne ñoom waaye Murtada Gaye amul kasfu. ki nga xamante ni moom mooy Atoumane Samb amul kasfu waaye daal li ma bëgg a xam daal mooy li ma leen bëgg a xamal daal mooy en tout cas li ma gis ñu wax ne sëñ bi ko wax sëñ bi dafa wax ne ñi nga xam dañu am kasfu am tamkiin ñoom ñoo wax loolu ñoo wax mbirum àllarbay kare gi. ngir tontu loolu dañuy wax ne mbokk mi nga xam ne dafa wax ne ab sëriñ nee na ahlul kashfi ñoo wax loolu waa ahlul kashfi ñooy ñan. nan la ñuy xamee ahlul kashfi ñooy ñan. léegi nag kon moom ki la ko wax moom leeral na la masdar bi léegi nag li nga xam ne mbirum kasfu la nga xam ne sunu borom tabaaraka wa taala moo la koy wuññil nga xam ko sëriñ bi boo ko bëggee seet ci téere doo ko gis parce que mbirum kasfu la moo tax maanaam ay dof lañ rek dañoo dof parce que mbir bala nga koy tontu itam da ngay xool ki la wax ji fan la wax ne fa la jóge parce que dalaa wax lu leer ne la lii mbirum kasfu la ñi yàlla di wuññil secret yi ñoom ñoo ko xam. léegi nag te yow amoo kasfu boo amul kasfu naka ngay mën a tontoo wala ngay xam dara ci li nga xamante ni ñi am kasfu ñoom ñoo ko wax kon dañoo xorom rek waaye mënoon nañ cee bañ a wax daal waaw. lii daal pour nga wax ci faaw nga am kasfu goo xam ne day mel ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo am kasfu te wax ko waaye su fekkee ne amoo kasfu nga xam ne yow yàlla wuññilu la dara ci secret loo jàngut xam nga ko wax dëgg yàlla boo ci waxee waxu ak maanu daal.
fan la alquran ak sunna xamlee ni am na ñoo xamante ne yàlla da leen di wuññil ay sekkare ba ñu sañ a ñëw indi ay xeeti jaamu yàlla di ci woo nit ñi ñu di ko def. kooku benn la. ñaareel bi mooy ñooñee mu tudde ahlul kashfi ne yàlla da leen di wuññil ay sekkare lan moo ko xamal ne diw ak diw ca ñooña la bokk, waaye lan moo ko xamalit ne Murtada ak Atumaan bokkuñu ca. kooku ñaar la. ñetteel bi mooy bu fekkente ne nit dañ koy wuññil ay sekkare, yàlla da koy wuññil ay sekkare yooyu ndax dana jëm ci xeeti jaamu yàlla yi, maanaam yàlla wuññil ko ay sekkare yoo xam ne mbir la yu ñuy jaamoo yàlla, ak julli ak bis boo xam ne day am lu ca wàcc ci ay balaa, ñu ne bis booba ku ci julli nangam ak nangam def ñaan sàngam yàlla dana la ci musal. ndax loolu sax na ci alquran ak sunna ni yàlla dana wuññil nit sekkare bu jëm ci jaamu yàlla gu ñuy def. ñoom dañ ko bëgg a tontu waaye mënuñ koo tontu ndax pour nga tontu li faaw nga am kasu, parce que ki la ko wax dalaa wax ca teel sa ne la lii ahlul kasu ñoo ko wax. kon waxu lañ ne la ñiy jàng téere sàng wala téere sàngam ñoom ñoo ko wax, waxula loolu. te ki la ko wax itam néewu la mbir mi dafa nekk ci téere dalaa wax ne la ñi yàlla di wuññil sekkare yi ñoom ñoo wax lii. bu ko defee nag loolu lu mel noonu moom benn da ngay gëm wala gëmoo nga weddi. te léegi boo weddee danañ la laaj lan moo tax nga weddi ko, parce que ginnaaw yow miy weddee amoo kasfu. léegi nag boroom kasfu maanaam koo xamante ni yàlla dogal na amul kasfu bu weddee boroom kasfu mi ngi ci danse. allahumma la loolu dañuy dogu ne borom bi tabaraka wa taala du wuññil kenn sekkare bu jëm ci xeetu jaamu yàlla gu ñuy def ngir sabab lu dul ne loolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon na ko xeet wi. lu tax ñuy dogu ci loolu? yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni amul wenn yiw wu leen di jegeele yàlla di leen soreele sawara lu dul ne xamal naa leen ko. kon julli ñeenti rakka ci bis sàngam mooy àllarba bi mujj ci weeru safar ñu tudde ko àllarbay kare, nga def ñaan ga ñu ne bis boobu nangam ak nangam da cay wàcc ci ay balaa, boo ko defee yàlla dana la ci musal. julli la kon guñu yoonal ci bis sàngam ci at mi ngir sabab sàngam ak sàngam. lii ca yàllaa ko bu yonantam képp la mën a jóge ñu nangu ko. te it bu fekkoonte ne lu ñu yoonal la ci sharia yonant bi du fi jóg te leeralu ko comme ni mu leerale yeneen xeetu julli yi am yépp te sabab waral ko. kon loolu nit ki day dogu ne kon loolee dees koy delloo ak ci kum mën a jóge ak fu mu mën a jóge. amma wax gi mu wax ne Murtada ak Atumaan bokkuñu ci ahlul kashfi ndax ñoom lii seen yitte mooy lekk ak nelaw ak jigéen, loolu xanaa wax ju suufe la. maanaam fan la yëf yi jóge mooy ahlul kasfu ñoom ñoo ko wax. léegi nag ahlul kasfu bu fekkee ne yëkkati nañ benn ñaan daal di wax ne lii nii la leen ko suñu borom xamale, ki koy mën a weddi mooy ku am kasfu ne ñoom, waaye Murtada gay amul kasfu. ki nga xamante ni moom mooy Atumaan Samb amul kasfu parce que nelaw ak lekk ak jigéen ñi rek mooy seen yitte. waaw su ko defee jigéen nag ñi leen dagan ñi leen dagan nag moo tax may wax jubluwuma ci ne dañuy dem di seq koo xamante ni du seen soxna. waaye daal li ma bëgg a xam daal mooy li ma leen bëgg a xamal daal mooy en tout cas li ma gis ñu wax ne sëñ bi ko wax, sëñ bi dafa wax ne ñi nga xam dañu am kasfu am tamkiin ñoom ñoo wax loolu, ñoo wax mbirum àllarbay kare ji. waaye liy tontu li mooy ndax ñamu tuddee ahlul kashfi yàlla di leen wuññil ay secret ñooña xëy na amuñu woon yitte ci lekk, amuñu woon yitte ci nelaw, waaye amuñu woon yitte ci jigéen ñi, amuñu woon ay soxnaa ki doom, xëy na dañ ko amul woon. bu dee amoon nañ ko, daan nañ nelaw, daan nañ lekk, kon loolu ab teqale la goo xamante ne waxi guddi la, bu bëccëg ñëwee mu demu yoonam. kon amul genn teqale gu dox seen digganteeg ñooñee, ndax ñooñee amoon nañ yitte ci yi mu tudd comme ni ko nit ñu baax ñépp masa amee ci loolu. kon loolu moom wax ju suufe la joo xamante ne waxi guddi la, bu bëccëg ñëwee mu demu yoonam. wax gi mu wax ne mbiru kashf maanaam ku ñuy wuññal secret lam lay wax doo ko fekk ci téere. léegi nag li nga xam ne mbirum kasfu la
nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala moo la koy wuññil nga xam ko sëriñ bi boo ko bëggee seet ci téere doo ko gis parce que mbirum gëstu la moo tax maanaam ay dof lañ rek dañoo dof parce que mbir mi bala nga koy tontu itam da ngay xool ki la wax ji fan la wax ne fa la jógee. waaw lam lay wax doo ko fekk ci téere waaye nag ndax wax ja jub na wala jubul kooku moom mënees na koo xam bu fekkente ne dafa juyoog alxuraan ak sunna dañ naan jubul comme lii ndax julli goo xam ne sabab bii moo ko waral ñu war koo def ci bis sàngam yonent bi nam leerale mboolem xeeti julli yi nga xam ne mooy farata yeeg naafila yi ya nga xam ne dafa am sabab bu doon julli gii sax na ci sharia kon booba noonu la koy leerale te saxal lu mel nii ne yonent bi day ñëw jëmmi jamono am wala bokk yàlla jëmmi jamono day ñëw mu wuññi ay xeeti jaamu yàlla wuññil ko ay nit ñu di ca woo ay nit loolu bu fekkente ne nit ki gëm na ko kon day gëm ne kon yonent bi wor na xeet wi wal iyaadu billah loolu yàlla na ci yàlla musal wor mooy lan mooy julli gu mel nii ñu di ko julli ci bis bu mel nii mu am ngëneel yu mel nii yonent bi naka lay jàngalee saaba yi ba jóge fi te jàngalu leen ko saaba yi xamuñu ko gannaawam it ak ña topp ci seen gannaaw ba jëmmi jamono nit ñëw ne yàllaa ma ko wuññil di ko def di ci woote loolu boo ko defee kon wubbi nga buntu réer bu mag mooy lan mooy am na kon xeetu jaamu yàlla gu am ngëneel di xeetu julli goo xam ne sabab ba koy waral mooy nangam ak nangam bis bañ koy def mooy nangam ak nangam waaye sharia jàngalewu ko de yonent bi jàngale ne ba jóge fi kon bam naan saaba yi ndax jottali naa leen gaaña naan waaw kon booba loola amul loolu danger bu mag a mag la te buntu boobu bu wubbi ko buntu réer bu rëy mooy wubbi ko ndax ku ñëw daal di indi sa xeetu julli wala nga indi sa xeetu koor wala nga indi sa xeetu tudd yàlla ne man yàlla dama wuññil ay sekkare ma war koo def woo ci sama njaboot ko buntu bu rëy ngo boo xam ne kenn mënu koo tënk te day xotti sharia lem ko sànni nale ku ci ne di def lu la neex boo waxee nga ne man ci ahlul kashfi laa bokk ci ñi yàlla yu wuññil sekkare yi laa bokk kon damay yoonal ay xeeti jaamu yàlla yàllaa ma ko wan loolu du source ci sharia boo xamante ne bu ñuy nangu la beneen bi mooy lii moo tax waa tasawuf sunu dëppoo ak ñoom du gaaw ndegam dana am mooy lan moo di ne dañoo wuute ay source yu ñuy jëlee ay xeeti jaamu yàlla kañ la maanaam kashfu maanaam ku ñuy wuññil ay secret kañ la nekk ab source boo xam ne dañuy jëlee ci moom ay xeeti jaamu yàlla yu ñuy def ngir ne yooyaay dañ leen ko wuññil yàlla leen ko wan loolu kañ la nekk source boo xam ne dañ ciy jëlee ay xeeti jaamu yàlla bu fekkente ne julli gii da nga ni ahlul kashfi ci ñoom la jógee foofu mooy masdar ba loolu kañ la nekk masdar ci lislaam musul nekk masdar ci lislaam kon li ñuy wuññil nit ki bu nee wuññil nañ ma dara yàlla wan na ma dara ñu xool xam ne loolu ay xeeti jaamu yàlla la lu ñuy def di ko defee nangam ak nangam sabab sàngama ko waral am na ngëneel sàngam te gisuñu ko ci njàngalem yonent bi dañuy dogu ne loolu amul bidaa la bu biir boo xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon xupp xeet wi ngir ñu sori ko. kon daal réer gi daal mooy ñàkk xam ak ñàkk settantal gi nga xam ne settan nañ ko wax ji te mooy lan mooy ki ko wax dafa wax ne ñi ko wax ñooy yàlla wuññil secret yi ñu xam lu ñu bari xamul ñoom ñoo wax mbir mi léegi nag yow mi jóg di ko weddi da ngaa war a mel ne ñoom wala nga xam dara ca la ñuy wax waaye fekkee na xamu ko nag wax dëgg yàlla boo ko weddee da nga ko weddi raj man bil xëy bi te loolu itam lu ñu war a wattandiku la kon daal niveau bi ñu toll ñoom la ñuy waxee ñoom niveau bi ñu toll la ñuy waxee man nag danaa leen comprendre waaye wax dëgg yàlla ginnaaw amuñ kës fu moom mënuñoo weddi lu mel noonu. ñaareel bi mooy bu fekkee ahlul kashfi googu ñuy wax ñoom xanaa saaba yi bokkuñu ci mooy ñi nga xam ne yàlla da leen doon wuññil di leen wan ay xeeti jaamu yàlla waxuma yàlla wuññil la matalan wan la loo xamante ne matalan luy xew la fu sori loo xamante ne jotewul dara ak jaamu yàlla loolu beneen mbir la loolu mën naa nekk min karamatil awliya ndax karamatul awliya maanaam du nekk luy yokk dara ci sharia waaye day dëgëral sharia waaye du wuute it ak sharia kooku tax ñoo jóg waaye li ñu tax a jóg mooy lii nga xam ne ak julli la moom goo xam ne moom dafa am lu ko waral ñu di ko def ci bis sàngam mu am gëneel sàngam loola
amul kenn ci saaba yi koo xamante ne mas ngaa wax ni yàlla wan na ma nangam ci xeetu jaamu yàlla gu ñuy def di ko defee nangam ak nangam wala ñu koy def ci bis sàngam wala mu am ngëneel sàngam te amoo ci firnde lu tukkee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam loolu xalaatuñ ko woon. wala ku ko ca waxoon kenn ci saaba yi wala ñenn ci ñoom danañ taxaw opposé la wuute ak yow ca loola. kon lii mu nekk loo xamante ne kon alqurunul mufaddala mooy maas yee yonante bi ne ñoo gën ci xeet wi ñoom musuñoo xam lii naan yàlla wan na ma nangam kon kaay leen dañ koy jaamoo yàlla. te loolu day wuuteeg yaaxu waxu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam comme niñ ko waxee ndax lépp luy yiw lépp lu yóg jaamu yàlla guy jegeeli nit ki boroomam jàngale na ko alayhi salaatu wassalaam laata mu fiy jógee ci ay waxam wala ci jëfam wala ñu wax wala ñu jëf mu bacca. kon wax gi mu wax ne tey ci laay mujjee mooy wax gi mu wax ne benn ahlul kashfi mooy ñi yàlla wuññil secret yi bu ñu waxee da ngay gëm wala nga weddi mu ne waaye te boo leen weddee yaa ngi ci danger. léegi nag boroom kasfu maanaam koo xamante ni yàlla dogal na amul kasfu bu weddee boroom kasfu mi ngi ci danger. lu ñuy gëm ak lu ñuy weddi mi ngi dellu ci mu dëppoo ak mu ñàkk dëppoo ak alxuraan ak sunna te wax ne àllarbay kare àllarba ji mujj ci weeru safar nga julli ci ñeenti rakka gannaaw ga nga def ñaan sàngam rakkaaya nga jàng ca nangam ak nangam yii sharia ko jago amul genn julli gu ñuy def sharia naan la def ca nangam wala nga jàng ca nangam comme ñaari rakkaa yi nga xam ne mooy ñaari rakkaay fajar niñ ciy jàngee qul al kaafiruun ak qul wallahu ahad ginnaaw fatiha wala ñaari laaye benn ba nekk ci suratul baqara benn ba nekk ci suratu ali imran yii sharia mooy yi nga xam ne moo ñu koy wax. julli gu ñu war a jàng saar sàngam ak saar sàngam boobaa sharia moo ñu koy wax ci waxi yonent bi wala ci jëfam wala ci ñu wax wala ñu jëf mu bacca. kon bu nit ñëwee gannaaw yonent bi wax ne yàlla wan na ma indi lu mel ne la sharia daan indi te gisuñu ko ci njàngaleem sharia bu boobaa dañ koy delloo. kon lii mooy li nga xamante ne moom lañ bëggoon a leeral ci waxi mbokk moomu ak ñu mel ne ñoom. kon daal ndekete ñoom seeni delluwaay seeni source ci diine daf caa bokk ñu ne diw ci ahlul kashfi la bokk yàlla da koy wuññil ay secret kon mu sañ a indi ay xeeti jaamu yàlla naan nii la ak nii la ak nii la nii laa koy defee ak ku ma topp nii nga koy defee wala ku bëgg a def nangam nii nga koy defee loolu sharia da koy delloo te du source bu ñu reconnaître ci sharia. comme ni nga xam ne noonu la ñuy waxee nit indi tariqaam indi ay xeeti tudd yàllaam wutal ko ay limi boppam wutal ko ay ngëneel wutal ko lu nekk ñu ne ko lii fu mu jógee mu ne yonent bi moo ma feeñu moom laa gis mu jox ma nangam ak nangam ci ay xeeti jaamu yàlla yoo xam ne boo demoon ca saaba ya yonent bi doon jàngal ca keppaaram doo fa fekk yooyee ñi nga xamante ne moom lañ jël di ko jaamu yàlla di ca woote loola it du source boo xamante ne sharia reconnaître na ko te yooyee yépp day dugg ci buntu bidaa yi nga xam ne lépp ak réer la. yàlla nañu ci borom bi tabaraka wa taala musal yàlla nañu yàlla may ak dégg ci diine ndax kum ko defal rek namm na ci yow aw yiw wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.